Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. amee fidèle internet yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar comme ça su nekk rek ni ñu leen koy defalee ci suñu ay émission di xool li nga xamante ni loolu ngeen bëgg a dégg moo xam actualité politique la buzz wala sax li nga xamante ni moom moo di fait divers wala société tey nag li ñu nar a waxtaanee xam naa ci benn ponk rek lay doon muy actualité politique ma nar ci feggoog ndaanaan bi muy Saa Wolof nag nekk koo xamante ni foog naa ne que Sénégal yi nekkatut koo xamante ni si dañu koy laajte ci li nga xamante ni moom moo di ay analyse am yu pertinente waaye tamit li nga xamante ni mi ngi koy xeex ci dëkk bi muy nit koo xamante ni si mun nañ jàpp ne que ku bëgg li nga xamante ni moom moo di Sénégal la parce que cause bi muy défendre mooy que Sénégal jëm ci kanam et que sénégalais yi nekk ci li nga xamante ni moom moo di jàmm ñu gis ko bu baax a baax nag muy défendre projet bii nga xamante ni moom moo di Pastef saa maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi lay seetaan. waaw maa ngi lay fay soxna si di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy say internet baal ma ti attan naa ko wala sa internet di leen jaajëfal bismillah ok. alors ça xam naa ne li nga xamante ni moom la ñu nar a njëkke tey ci suñu waxtaan ginnaaw bi nga xamante ni démb Abdou Nguer def na point de li nga xamante conférence de presse on peut dire ginnaaw bi mu génnee prison boobaak léegi démb nag il a frappé fort comme ni ko Sénégal yi di waxee wax na bu baax a baax li nga xamante ni moo ko metti situation ba mu nekk woon te kaso ba ni ñu ko jàppee mu jàpp ni que c'est injuste et tout ça naka nga jàngate li nga xamante ni moom moo di sorti Abdou Nguer bi démb. waaw da ngay jàpp ne kon réew mi bu ñu demee ba Abdou Nguer ak premier ministre ñoom ñoo bokk même position ni premier ministre di jàmbate ni ko justice di def noonu la ko ñëpp di kon ñëpp ci bokk yam loolu mooy wax ji. li ma ci jaaxal nag mooy dafa génn moom jàpp ne Sonko moo ko jàppalu wala nangam naam te alors que Sonko wax na nit ñi ne moom amul benn magistrat bu muy woo. xam nga dafa défier te pourtant ñi ngi wax naan diggam ak magistrat yi naan respecté wu leen wala na lii wala laa ku mel noonu yow di la xas wala di la nangam bu amoon benn magistrat bu muy woo di wax ñooñu danañ am intérêt jox ñooñu ne leen woo na ma wala nangam ñu défier kon loolu dafa am. kon léegi moom li mu wax dèjà waxu Sonko weddi na loolu beneen bi mooy Sonko tey rek maa ngi teewlu Cheikh Bara sànq mu koy wax muy maanaam feemi président Diomaye fexe woon na ba naroon a réussir nit ñi ne. maanaam Sonko bon Diomaye baax nga xam ne noonu lañ doon nar a analyse Sonko it ni mu bëggee rakkam jooju jàpp ne mbëggeel gi mu ko bëgg moom la ko kee bëgg lim koy sekkil dégg wala di bañ di ko defar ba nit ñi gis ko li waa ji doon wax naan Viviane moo ko doon wax rek yow yaa tax ba fu mu jaar ñu naw ko ràññee ko waaw loolu yëpp xam nga Sonko defoon na ko ci président Diomaye léegi est-ce que delloo na ko l'ascenseur non léegi nag ñiñ fi jàpp ñëpp jàppoon ne kuñ jàpp Sonko la jàpp alors que Sonko bu doon mën dara ci justice defal ko boppam su doon mën dara ci justice defal ko ñooñam que ça soit wu la mi ñu daaru keneen ak keneen waaye daf ci lott comme ñëpp léegi Abdou Nguer ñëw na léegi nag fi ngay dugal waxam moom Abdou Nguer ak waxu Fallou Diagne Asma Khadija ak Cheikh Yirim ak Madiambal Diagne ak yëpp da nga leen di booleel menn ñëpp dañoo daje ànd ngir xeex Sonko ngir sikkal Sonko réew mi léegi bu ñu demee ba Aïssatou Diop Fall moo la ko wax ne la kum neex saaga usu wala nangam lu ko protéger effectivement te noonu la mbir mi te loolu wax dëgg yàlla man damaa jàpp ne Ousmane mérité wul woon loolu ci régime boo xam ne pour man sax régime bépp buy jaar yoon rek waruñoo jël benn nit xam nga damay faral di bëgg nit ñi voilà nañ déglu comme il a été dans l'opposition tey da koy nekk pour réaliser les engagements qu'on a pris vis-à-vis des Sénégalais te xeex bu rëy la laaj lii xew nii baaxul rafetul man yàgg naa encaissé président Diomaye Faye dem naa fekk ko mu toog parce que lii xew nii moom mun na ko arrêter saa yu ko bëggee li tax defu ko nag loolu c'est une autre question dem naa toog ne ko lii mun nga ko arrêter tey parce que bu ma newoon président duñ ma waxee nii yow yaay président saa suñ la tuddee nga joxe ndigal faj ko ñëpp jóg ne Sonko la kon gëm naa ni ak fi ñu jaar yëpp ba si fii war nañu bëggalante te di xoolante suñu bopp ci même bët
ñiy jouer pour ne diw mooy ku baax mooy ku yaru mooy ku tey. xam nga dafa résumé lépp. démb tey soog a ñëw lii ça veut tout dire ci koo xam ne liñ naan yaa tax ba fu mu génn ñu naw ko lu mu la delloo est-ce que delloo na ko l'ascenseur. premier ministre la ñuy saaga yaayam ay militam la ñuy saaga wala nangam kuñ ci jàpp sax ba xam ne jaadootoo xam nga li gën a doy waar sax mooy xoolal kaawu Asma ñaata nit ñoo saaga Ousmane Sonko jamono yooyu wala waxal ko xoolal li Bougar Diouf wax Ousmane Sonko en le taxant de jëflanteeg rebelle yi ba ci sax terrain meeting bi ñu waxoon lu grave noonu ci réew anamu ma ngay vaquer ay occupation ci moment bi ñu mën la ne Asma dafa ñàkke worma Yërim Seck ñu ne woolu nañ ko man benn problème rek mooy xaw a nëxal sama xel mi di ko jax-jaxal mooy Ibrahima Ndoye procureur man dama jàpp ne suñ ma doon wutloo magistrat yi gën a jub en tout cas ci juróomi magistrat yi gën a jub ci laa koy boole lii nu mbir mi di mën a demee nii moo tax damay yónni yàgg ba ca kanam ndax ci moom la xalaatuma ko waaye Ousmane Sonko fiñ ko gën a mën a tuumaale lu flagrant loo xam ne matoon na autosaisir muy lu ñu tudd ministre de l'intérieur ci terrain mitin tudd ci Ousmane Sonko tudd ci ay rebelle ak leneen mais loolu suñu sécurité daf ci nekk kooku neewuñ ko ndox sax Asma bi wax ba waxu suñu wut te kooku la ñu woo ne ko pour mu ñëw leeral wala nangam léegi may ndaw soosu tribune wala occasion commencé na ci ay kiyam di wane naan li ngeen may laaj mi ngi nii journal sangam wax na ci nangam wax na ci est-ce que maanaam waxal Ousmane Sonko ki koy wax lu ñaaw pour mu bakko la wala permettre ka koy waxal lu ñaaw mu gën koo wax te alors que sax biñ laajee ne nañ Asma nekkul ci réew mi te loolu nag mbir mi daal dafa tey xel lu tax kon conspiration bi ñu tegaat ndëgg sërëx gi ñu tegaat parce que Sonko waxoon na la ko mais ñi ngi wax naan dafa bëri principe suñ ko kiyee mu démissionné fenn laa dul dem xam nga dama ko wax ma ne Ousmane ñu bëri dañu gis seen bopp ci moom ku nekk la nga gis ci moom man am na lu ma gis ci moom loo xam ne maag moom ñoo ko bokkule muy te loolu sax lu may soppi la muy am nañ xët-xët ci bu ñuy aar li ñu moom nañ koy aaree lim ñu jaral ak loolu niñ ciy demee engagement loolu man jàpp naa ne niroole naa ko Ousmane Sonko bokkale nañ ko ak ku mel ni Wade nga xam ne ku ñu jege ku ñu fonk boo ko laalee laal ñu kooku bu ñu defee dara nim lu dul yoon bett ñu bu ñuy wax mën naa dem ba yàqal ñu sax ci wax jooju ñu war a wax lu ñuy rëccu. waaye ci li ma ciy wax mooy benn forme mooy am mooy yow bu ñu la xasee classé adversaire pour ne pas dire l'ennemi wala jàppe la workat wala nangam mënatoo def lu ñu déstabiliser loolu mu doon wax indescriptible ci côté politique parce que fi nga koy xamee mooy xoolal Ousmane Sonko ak Macky Sall. Macky Sall ak dooleem Macky Sall ak leneen ba ci Ousmane ci biir kaso sax avant muy dugg sax planifié na lan ak lan li xew anticiper lépp loolu ba dégg nga li mu waxoon Macky Sall ci Grand Théâtre naka da ngeen a bëree dana ko dóor pour bu buntu la muy bëre dóor mu ne ko yéen da ngeen a topp dóor yi bàyyi bëre bi maam wax ko ne ko xeexu xel li affaire bi di kii kon problème bi mooy Ousmane benn instant xam nga da nga fonk nit wóolu ko bët la koy fatt du ko gis man damaa dem sax ba mu yàgg ma naan président Diomaye vraiment kañ la ko li koy jekku-jekku kañ la ñu fel kii bi parce que lii jàpp ma ne rek loo xam ne bi mu toogee ci pouvoir bi la loolu yebal ma may liggéeyloo samam xel soxna si xaaral tuuti bi may liggéey non fii non ki ma tegal du jaarukaay la rek man maa gën a xam li nga bëgg parce que bëgg ma ci taxaw maanaam man bi may liggéeyloo sama xel mi daf maa yóbbu mois d'avril bi ñuy jàpp fii ay 22h ñuy jëli président Diomaye démb dama koy seetaanaat di ko seetaanaat baatu bu leen ma indil problème feeñ na ca mais gis nga jàpp bu yomb boobu yow Abbas Fall mi nga xam ne jàppuñ ko sax li ci fekk ci muy wax gaa yi surtout ku nekk ci politique même bu ñu yabalee ay policiers wala nangam bu ñu lay wax mais da nga leen wax pour ëllëg loo xam ne lu histoire di kii pour nga wane ne yéen a juum yéen a nangam mais dafa mel ni foofu ki ma gis li ñuy wax syndrome de Stockholm mooy benn banque la boo xam ne bu nekkoon Stockholm mu ravisseurs yi bi ñëwee di ko dajji
jàpp nit ñi ay otage ñi ñu jàpp otage xorñooñal gi ñu leen di xorñooñal dafa dem a dem ba mujj gu def benn xeetu affinité ci ñoom ñaar ñoo ravisseurs yi nga xam ne mujj na policiers yi ñëw di leen dimbale sax ñoom ñoom ñi ñu jàpp otage policiers yooyu lañ gën a respecté ni non band yi leen jàpp otage lañ gën a respecté ni policiers yi ñëw war leen a xettali man boobu syndrome dama ko fa xaw a gis affaire bi fulu ci man may jàngataat ma ne waaw président bi biñ koy jël si ma astaghfirullah ma naan président sax président wu kii laay wax Diomaye président laay wax xam nga bañ ko doon jël si en tant que militant Pastef est-ce que dañ ko daa wuy ji est-ce que dañ koo jël si wala du doon wuy ji laaj la. dañ koo jël si wala du doon wuy ji. waaw yaa un non dit kon foofu. waaw non man daal damaa bëgg a diw ci mbir mi. ndax waaw fii nga may fekk ni may wax ak yow fii laa ëppale askan wi njariñ ka ci biir kaso bi nga naan saa wolof fii saa wolof waaw kay. am na solo da ngay daw mais grave mais affaire dawuma de d'accord ba tey damay moytu da ngay moytu waaw moytu si la bokk sax nit da ngay moytu mais affaire Asma Khadija mu ñëwaat ci tuuti dafa nekk dossier boo xamante ni si dañ ko incriminer classé ko moom mu ñëwaat indiwaat ko ci toile bi est-ce que jàppoon ni que tamit loolu moom moo tax procureur def autosaisir duñ dem wooywaat ko mais pas question que wax nañu Ousmane Sonko lii wax nañ ko lii woowuñu ko lu tax ñuy woote ci li nga xamante Asma wax na ko. loolu daal sa laaj la man wax naa li may wax xam naa ne li Bougar Diouf wax moo gën a garaaw foofu li Asma wax te Ousmane porté wul plainte di moment que Ousmane porté wul plainte ci bii porté wul plainte ca baa ak bële wax dëgg yàlla buñ ko jëlee ci bee ki danga kumpañ jëmale ko sa gémmiñ daa bëgg nga jàll maanaam li ñuy defaat nii di ko taxawaat loolu moom yaakaar naa ne defuñ ko de man de gisuma ne dañ koo def pour lu neex Ousmane. defuñu ko pour protéger Ousmane Sonko pour selon yow daal. buñ ko doon protéger kay lale moo gën a garaaw Ousmane bu dee ci côté bii nañ noppalu wàllu wi bu ko ci sénégalais yi doon baax dañ koy ba moom ba bu doon laaj askan wi pour toog duñ ko fal waxumtuma laak di joxañ naan falal leen ma diw nañ dajji yeneen paquet yii ñu def yëpp benn xeetu conspiration la boo xam ne xeetu xorñoñal pour mu mer wala nangam nang parce que bi muy génn yaa 7 mois dama ne la yaa 7 mois bi muy génn jàppoon na ne rakkam lay waxal rakkam joo xam ne wóolu na ko jàpp ne léegi ñu yóbbu ko léegi mu dem waaye bi mu demee ba xam ne dem na alors que ñi nga jàppoon ne sax ñooy manipuler sa rakk est-ce que sa rakk manipuler wu leen am na nag mbir mi fi muy toll nag lu waaye wax bàjjan tooñ ko de waaye yow tamit bàjjan mi man waa fenn rek laa ko meree mooy nan lay war a nangoo bu Macky Sall waree toroxal baayam Ablaye Wade jëfandikoo la tey keneen bëgg a fecc coloré digganteem ak magam di la jëfandikoo. da nga bëgg ne Mimi pion la si biir daal. waaw yow sax xam nga ko keneen ak keneen xam nañ ko pion bu ñuy dox la rek. d'accord am na solo mais kii di Cheikh Bara Ndiaye moom ak nga xamante ni moom moo di Cheikh Omar Diagne ay kàddu dugg na seet diggante ba plainte jóg naka nga jàngate lool. sànq maa ngi lay laaj tey dama koo laaj Demba Thioune ne ko ndax xam nga li Cheikh Omar Diagne ndax seetaan nga vidéo boobu muy kii laaj ko Bamba Niass kenn gisu ko ci te man xawuma ko ku ko xam ne ma ko dimbale. mbir mi nag dama yaakaar ne mbaxali ràcc Cheikh Bara wax ak fa daa mel ni looloo gën a metti gaa yi. li ñuy wax Cheikh de loolu la wax moom nee na ay mbaxali ràcc ak ay waxtaani ngoon te kenn dindiwut nag. léegi nag loolu mooy mere mag ñi du ma gone yi. maanaam daa am sama benn waay boo xam ne xaw ma damaa mën a xuloo maanaam damaa mën a tontu pas xuloo daf ma attaqué benn kii songu ma xuloo yàgg na sama xarit maa ngi koy ziar bu baax bu déggee dina xam li ñuy wax boobu ñu ngi dëkk fii Daaru Salaam booba 9 personnes lañ ci benn néeg ndakaaru gu njëkk ga booba mbuusu 100 francs goog ñaar fukk laa fi indaale ndeysaan biñ demee yaa bis waa ji di kii ak man wax ma benn am na lu ma ko tontu daal mu dem bay kii daal ne boo ma nee nangam rek daal di jaar fu ñaaw gars yi ne ko kii waxut ak yow de mu ne non avant may dem sangu ji te boobu kat sangu ji ne ba ñëw xam naa li ma ko wax daal dem xool ci tuuti sangu ji ba xool bu bon mu ne léegi ma wax sànq ni boobu rek saaga fi may kii comme man sama réaction rek mu xàcc di dóor naka la ñëw ma exécuté bàyyi coup bi mu kii ni muy kii rek ma am lu ma def quoi bi affaire bi ma bay ree maa ngi koy ziar Kaaji Soose da ngay ree ba sonn mais dafa mel ni waa ji mbaxali ràcc yi moo ko gën a metti que wax jooju parce que wax jooju yéen ñi bu doonoon lu spécial trop di nga ko xam yow xam nga lan la yow. franchement non. technicien xam nga ko. xamu ko tey laaj naa ko Bamba Niass laaj ko ci wu ma jàkkaar. loolu sax moom la ñu posé la question à ce que ñu la ci laaj peut-être yow di nga gën a mieux renseigné ñëw. waaye yow man yow sànq wax naa la ko di. yow am na sa duggal sa téléphone nga xool. am na lu ma fa wax de duggal sa TikTok. xam nga tey man maa ngi la doon wax ne leen metti la.
ba wax la ne la am sax foo xam ne man du ma fee gi ci Maïmouna Ndour Faye ne la émission mook Cheikh Yérim dafa mel ni Cheikh Yérim dafa ñëwoon di ko wutal porte de sortie pour dootul porter plainte parce que plainte bi amu ci intérêt. Si. que moom moo annoncé woon à ce que des porte plainte bari sax. moment bi moom rek lay def yitte à ce moment. waaw léegi nag Cheikh Bara dafa xaw ma dafa renoncé xaw ma dafa nekk ci yeneen pexe aussi tamit loolu doy na waar. Cheikh Bara day lim xam ñun ñu xam nga yàlla dafa dogal man ceddo laa nag man lépp lu laal vie privée dama wax ne dama ko bëgg a teg na le mais y a des choses yoo xam ne bu dee dañ ñu nar a am na ay armes non conventionnelles quoi ñoom ñoo koy utiliser mais man bëgguma di utiliser yooyu mais en tout cas daal man li ma lay wax mooy Cheikh Bara moom ku ko ci moytuwut c'est un fervent défenseur ñu xam li ñu xam sàng ñëpp sutura nit nag mag bu amee sutura moo ko may boppam li ñuy def yëpp ñun dañoo nekk à l'avance ci ñoom des kilomètres li ma doon wax tey jii bari na koo xam ne alma sa téléphone nga xool bari na koo xam ne tey su yeggaloon danaan la Saa Wolof mi déggante na ak sa Cheikh Bara wala nangam waaye dinaa la mën a waatal ne la Cheikh Bara jeudi bële mu ñëwee ci mooy jeudi xam nga tey la jeudi bële voilà beneen jeudi man sax maa ngi doon wax 18 jours sànq ak yooyu mooy jeudi bële passé dimanche avant jeudi bële wala samedi avant jeudi bële passé la ñu déggante waataguñu kon su fekkee ne dañoo dégg voilà xam ko sax daf ko gën nañu gën a nekk takk lii tey la Cheikh Bara man daal li ma lay wax mooy bul maye tànk suñ borom a ngi lay suturaal nag mais bul maye tànk te tey da ngeen dégg am na ko waxoon barki démb ne day porter plainte génn na ci tey fi Cheikh Bara di laal moom na pare koo xool rek porter plainte waaw del déglu xaw ma daf si génn waaw non mais ça nag en tout cas Cheikh Bara porter plainte te moom bi càmmiñam ñëwee da koo waral te def gëm naa ne sax émission bi loolu bokk na ci li ko gënoon a waral utal ko porte de sortie ba mu teg plainte bi ci suuf saay waaw dégg gun ko daf ne ko man loolu yaay nag sama yitte waaw loolu la waxoon wala waxu loo dégg après Cheikh Bara daa mel ni bi mu xëyee moo ko def yitte te yitteem jooju laa gis mu ne mu dafay porte waaw te yitteem jooju def na effet dañoo war a defaat deuxième round tey dajjiwaale fene Yérim 9h45 la di matin te bu wóoloon nag Cheikh Bara waxuma ko de Cheikh Bara waxuma ko de waaye dama koo xam te xam naa ne bi yëpp lu dëgër ah non man daa ci am loo xam ne dama ko xam yor lu dëgër exactement mooy seetuma xam nga man am na ci yoo xam ne du ma ci yegg man am na xeeti wii privé yoo xam ne Saa Wolof ceddo du ci yegg Cheikh Bara da gars yi moytu ok waaw xam nga Saa Wolof moom au moins am na loo xam ne man du ma ci yegg par principe comme xas naa man du ma Yérim man dama am jom léegi nag foog wolof yi di tàmbali di wax naan damaa am jom damaa baax parce que réew mi da ngay taxaw naan nii di jéem a kii lu waaye dañuy mujj naan la dangaa bon ak dangaa nanga ma faaw ñu yegg ak gars yi foofu di wane suñuy valeur comme foofu la réew mi toll boo bàyyee fenkat yi ñuy bind sa histoire dañ koy defee neneen mu ngi wax de wàllu yéen daal xoolal na gars yi yëpp connecté waat tey bu matul 50 000 direct maanaam bu déparé wu 30 000 bul wax Cheikh Bara balaa gars yi ñëw da ngeen dégg lu leer laa leen wax tey kay Walf moom dana am client tey voilà man maa leen annoncé mbir mi da ngeen dégg lu garaaw ok ci bu ñu sukkandikoo ci loolu xam nga nee naa la samedi bi passé beneen samedi ba laa gëj a dégganteeg Cheikh Bara ci doon ko nuyu te yàlla xam na ne lii waxuñ sax lu jëm ci kaawu lii wala laa pour ma wax la xam nga am na yoo xam ne dañuy yaakaar rek sax ñii maanaam dama lay wax ne la. est-ce que du da ngeen a bokk leen informé yéen ñaar. voilà ñu informé sax mën nañ koo bokk parce que problème bi mooy foo yaakaar ne gars yi seen kër yi ñoo leen fa ëppale. xam nga sëriñ bu waxoon na la fii bi muy voté ji ne la maanaam waa kër école ba mu voté maanaam centre bi mu voté moom voté na fa ay waa kër ay jarbaatam ay doomam ay nangam voté te bañ fa wàññee ñaar la fa am daa baax di ko wax rek ñi kaa boobu dal bari na lool ci réew mi xam naa bu doon booba fekk na Sonko yoroon réew mi sax wala nangam tem gars yi ne dañoo sàcc élection yi wala ak affaire mais pour wax la loolu la yàlla dogal pour ñun ñu wax leen nañ tey ci bagage yi li ñuy waaj nii. xam nga man coow lii di xew nii man damaa jàppoon ne
président xalaatut moom mi démissionné woon ci parti am xalaatut di jéem a teg di jaar yoon wi Omar Sékou Mballo président bi ñu ne dañ koo coup d'état yoon wi mu jaar ba teg li mu teg parce que ku sa parti fal moom la même chose la def moo ko njëkk a def wàcc ko fa dem ci coalition bu mu teg pour jàll ci loolu beneen la jàppoon naa ne loolu xalaat pour man ay nit yu leen bëgg a jaxase mook Sonko ñoo doon dox yooyu man dama bokk ci ñi nga xam ne xam nga su ma lay wax ne la man bu doon Pastef boo ci doon am bunt ma ne la président Diomaye mooy sama bunt. am na vidéo bi muy waxee naan bi ma defee discours bu pare mu naan ci wax waa ji nag xaw ma depuis quand la bokk PDS waaye li ma seen muy réer di réeku di ñëw ba fa muy mujj Pastef lay mujj xam naa ne daal jàng na saari Pastef ba mi ngi koy tari booba teg nañ ci ñaari at wala ñett may doog a dugg Pastef kon bu buntu doon am mooy sama buntu man aw maag benn leader affaire Abbas Fall mi ma xawoon a jege tuuti sax dem nañ ba benn moment benn réero dox suñu diggante ñu ne nii xam nga man nag damaa neexut. waral réero yi. non réero bi beneen affaire la woon rek mooy ci affaire martyr yi ni ko gars yi teg xamoon bëgguma ko may teg dof gars yi ci liñ ma woowoon ak après la fa doon feeñ bëgguma loolu quoi ma tontoo ci ñoo xam ne nit ñi defe ne dama ko contre ba naan ma booyu xurey si ma ne leen man xurey si ma mag ka mag nangam ngeen naan man bu damay booyu kenn fii yaa ngi gis fi est-ce que gis nga fi photo Sonko wala photo Serigne wala keneen. non fii kay yow kese laa gis ak say narcissiste comme sax parfois lañ man sama bopp rek laa fonk. waaw keneen ku ma fonk damaa fonk sama bopp waaw man sama bopp laa fonk pour wax la rek yàlla moo dogal dafa am nit ñoo xam ne dafa am nu ñu mel nu leen yàlla bindee man xaw ma xar yëpp kenn wala nangam borom jom nag rusuma ne yow laay àndal yow laay jàppale comme ni ma def ak Sonko nii pour wax la. par principe lay ànd te bu ko Sonko wàccoon it yaay gën a xam ne may ñi koy gën a dal ci kawam ñii nii di liñ wàcc nii su fekkoon bañ ma koy wax damaa xam ne Sonko nekkul ci dëgg tey lu Sonko dégg maa ko wax. d'accord waaye ba mbir ma jógee ñëw ma tegal la ci coalition bi bëri na ñoo xam ne dañ ma tegoon sax militant mu Mimi Touré kon xam nga ne kon bu jegee doon am wala fu may jege kon ci ñoom ñaar laa war a gën a taxaw te fa laa war a gën a maanaam bu fekkoon Diomaye fa la wut nekk président tey ñu ne El Malick lañ solal mbir mi. maanaam président Diomaye nekk président assemblée wala mu nekk ministre nangam man mën naa ne la kon dama naan sama buntu la ci Pastef kon mu neex mais président du la tal mais bi mu jógee bi ma njëkkee dégg mbir mi loolu laa foogoon ma ne daal ay nit yu nar a yàq diggante bi la rek mais biñ gënee dem di dem ma ne nag naa continuer di am plus de information parce que dana nekk luy utile ëllëg luy am solo comme nii moo tax am na ñoo xam ne buñ ma gisee ci kii may wax lu concerné seen coalition boobu am na ñoo xam ne duñu nekk fi ñu toog tiit la ñuy def duñu wax duñu ba may pare mais nag dama leen di rassurer homme d'état la am na man dafa am fu ma dul yegg man lépp loo xam ne privilège moo tax ma xam ko maanaam tey ma ñëw fréquenter sa kër nii loo xam ne xamewuma ko parce que maa jóg ut pexe wala wut nangam ba xam ko maanaam jege gi ma la jege moo tax ma xam la loolu ak même bu àdduna bu ma doon dee sax du ma ko ñeppi. d'accord façon mais tout à l'heure dama la gis nga wax ni que nañu moytu Cheikh Bara par contre Cheikh Bara moom dafay wax Ousmane Sonko à ce que mu moytu. moom moo war a gën a moytu ci boppam Sonko garaawul. ah bon Sonko bi fi Macky Sall di nekk Macky Sall la gënoon a bañ Sonko waaye xalaatut dégg di jam Sonko waaw yow Sonko ni mu toll nii yàlla tere bu fi mbir amoon kuñ koy wax kuñ koy giñ Macky Sall loolu fa la Sonko nekk Sonko am na kaaraange mais moom laay wax moom Cheikh Bara ak ñu mel ni ñun ñii ñu moytu luñ mën a moytu te dañ ko soxla te li tax ma koy moytuloo mooy damaa ko maanaam Cheikh Bara ci lii su doon examen tey ma ne at mi na keroog mooy bi mu génnee di wax ci plateau bële passé ak bii xaw ma ne yàlla dogal gis nga damay wax ne ku mel ni Sonko dafa maa noppal parce que ñun bi ñuy jóg ay 2015 di wax ci pétrole bi ak yooyu ci Clair Vision gindi askan wi ak yooyu il a fallu que Sonko ñëw wax ci ñun depuis 2013 ñu ngi ci combat bi man dama yàgg xeex ak Macky gis nga photo bee ngay gis benn kii la woon bu ma doon non beneen bi nekk ci suuf noonu booba 2014 la yi ñu doon bañee Sonko ñëw porté combat bu daf ñoo noppal mais Cheikh Bara mbir mi daf ci maanaam tey bu doon kii tey ma ne dafa admet mbir mi loolu nag boo ko amee important ci benn xeex yow loo gën a sécuriser sa bopp doyut Cheikh Bara parce que projet bi daf la soxla tey bu fu nekkul woon tey mu ñaaw
Cheikh Bara bu fi nekkul mu ñaaw. wallaay parti bu am ku toll ni Cheikh Bara da nga ko war a fonk. Pastef nag li leen gën a kii mooy ñi leen gën a mën a xeexal dañ leen a seetaan Diouf Lambaye mas naa dégg mu wax man ak moom sax mën naa ne daanaka kiiwatuñ woon ndax wax donte d'accord ma ci mais damaa dem ba histoire jox ko dëgg dafa am ñoo xam ne suñ jógee ci na leen parti bi gën a téye ay Cheikh Bara Ndiaye Diouf Lambaye sëñ Modou Astou Mbacké ay Daouda Jigal ay saa joogu menk te damaa tudd ñooñu rek ñooñu nañ leen gën a fonk. yaa temps dootul ay Lamiñu Daaru ay Kéré ñoom Fall Paradise gaa yooyu yëpp ay Bamba Ñas ay lébu xale bu jigéen boobu fii dafa surtout jigéen ñi parce que jigéen ñi ñoo gën a féroce comme ku mel ni Salimata Diop bi nekk France ñoom Samba Seck gaa yi ñoom ñëpp rek bu ma limee sax damay am problème ñooñu na leen gaa yi gën a téye bañ li daloon Ablaye Wade ci Kumba Gawlo dal leen bi Wade daanoo Kumba Gawlo dem fa ndeysaan Wade dane ko bu ma sañoon ku mel ni yow laay gën a jàppale Kumba ne ko jàppale nga ma laata ngay nekk président parce que mosoon nañoo am problème mu lu yaas ci ay xaw ma 86 xaw ma lan nga def nangam ak nangam mas naa am sono boo xam ne waa ñooñu noonu nduureen la ko siqaloon xaw ma nu mu demeeti noonu sono boo xam ne dañ ko waroon a luy am na daal lu doon xew benn kii bu mu waroon a def concert bu mu waroon a tëgg nam demee Wade ko ci mujj génne keroog Wade ne ko waxuma loolu ndimbal li taxoon may wax su ma la ko defaloon nëga ni yow yaa may dimbale waxin la moo tax yu mel nii soo ci amee ci ngay xam les vrais soldats te combat bi bari na ñoo xam ne da ngay dégg sax yenn saa yi ci bu ñu bëggee dal ci kaw Cheikh Bara naan moom dafa contrôle Ousmane Sonko dafa naa nga man am na groupe bu ma bokkoon 2000 Fallou Mbodj ak may dégg 2017 ku ñuy wax abo xaw ma naan Touré xaw ma naa nga moo jiite woon kii bi Abo Diop moo jiite woon panel bi dama daan raag ak moom ba waa Pastef bi génn ba ma boobu maa ngi PDS c'est un karimiste jàkkaarloog ñoom parce que boobu man Sonko ba 2019 bi may ànd ak ñoom est-ce que xam nga su ma doon mayee Idriss Seck laay may du ma ko may Idriss laa gënoon a bëgg ci Sonko te pourtant 2018 Sonko laa parrainel te bi ma koy parrainel dama ne ko yow laay parrainel mais du ma la votel fii ci hôtel pour man mu ne ma lu tax ma ne ko parce que damaa xam ne suñ parti du am problème mu parrainage Macky Sall da ko teg pour yéen ñi mu téye sama loxo ne ma sëñ bi yow waxi gor dëgg nga ma wax image boobu bu ma lim nekk sama moo nekk sax sama WhatsApp wala kii mooy photo bi ñu ànd bi mu sol xaftaan bi ma sol dimanche sax la woon après midi ma doon relax fa lañ taje 2019 ak far amuñ candidat bi may tànn Sonko ànd ak sama mouvement di leen jàppale Cheikh Thioro xam na meeting bu mag laa def fii boobu Ablaye Ñaan mooy directeur campagne bi ci Daar Rahman Cheikh Thioro ñëw ñoom ñu jóge Taïf ci sëñ Fallou dëpp jaar fa fekk nañ sax nit ñi ñibbi mais lañ fa fekk ci mbooloo kenn mënu laa wax nu mu toll ma jël déclaration te pourtant booba bu ma doon mayee Idi laay may mais man ceddo laa waaye bu may dénk ki ma wóolu laay dénk maanaam ci élection yooyu ñaari nit laa ci wóolu woon muy Ousmane Sonko ak Issa Sall bu Pire te Ousmane laa gënoon a wóolu moo tax ma jox ko ba ci nii laa la wax ba ñu Ousmane bi ma ko demee ba def ko leader dëgg nag bëgg ko nga xam ne mujj naa ko bëgg carrément mooy bi muy jógee Ziguinchor ba jaar Koungheul jël voiture banalisée parce que boobu li ko waral man ak kii la woon Demba Thioune ñoo nekkoon M4 TV di def émission ñuy wax bay wax ay Ousmane Sonko ak Mamadou Dia ma ne leen Mamadou Dia toolut fii Ousmane Sonko ci DDW Ousmane Sonko du moromam ma ne leen waa Pastef nag soo waxee ñu naan la Mamadou Dia wala nangam ma ne leen bu fi Sonko jajaloo Macky Senghor ko na wàddulu moo tax ba mu jógee ca wati auto banalisé ba di saf wàdd ca Kousanaar moom mu jaare ko Koungheul ba mu yàgg ñu dugal ko ci fourgonnette bi muy wàcc sax mi ngi naan nii deux loxoy def signe de V bi wàdd daan def seetlu leen ko sol benn chemise bu bleu bi muy kii xaw a mel ni lu tërëf ma ne akubar xam nga man dama doon wax naan damaa dem bi may bàyyi Karim Wade damaa ne Wade jurub doomam bi Wade ne Sonko danga may fàttali samay 40 ans ne ko yow nanga booba cofeel dugg na mais bëgg dëgg ci boobu lay doog a am moo tax ku ko laal ma te dama jóg combat laay def man nëbbuma ko kenn nag waaw
combat. keeroo dara daal yaa ngi ci kawam. koo xam ne daal teg nga Sonko nangam bala ngaa yegg ci Sonko ci man ngay yem loolu moom fii laa ko wax. voilà moo tax ñu mel ni Cheikh Bara nañ gën a sakkanal seen bopp projet bi da koo soxla kiñaan gi nag mën naa am fu nekk waaye xam nga ci ñu bëri ñu doon rëy la mbir xam nga tey Pastef à partir de 2014 ñooñu dañ leen di sant muy mel ni yonent bi wax ci sahaaba yi waaye Pastef 2014 ba 2017 dafa am ñeneen ñu ci dolliku maanaam après 2017 nga gis ay Guy Marius Sagna ak ñi ñëpp ci lañ mujj adhéré ak nangam parce que 2014 pour ay waa impôt yeeg peut-être ay quelques rappeurs ak wala mouvement hip hop bi ak yooyu waaye gis nga bi ñu demee ba dëgg 2019 bi Idi ñëwee xat fakk kabla ba bett murid yu bëri doon ko voteel ak yooyu bi mu paree mu décevoir leen kàkk yi foofu nag lañ ñëwee dar Sonko ñooy ay Diouf Lambaye yeeg ay genre yooyu nga xam ne keeruñu lenn fit jaay seen bopp affaire bi ñëw réew mépp ànd ci moo tax nañu respectante rek affaire bi yomb quoi buñ ciy wax ku nekk ak lim la jaral daal. nañu respectante lu am solo la mais ci biir respect boobu si laay dugg si mooy xale bi nga xamante ne gis nañu mu xotti photo Diomaye mu jur ay polémique ci yenn plateau télévisé yi am na ñu ni ka jaru ko genre yu demee noonu lan moo ci sa jàngat la. waa ki jël nit bëgg nit ba taf ko sa néeg yow mii soo amoon sa far wula nopp trop mu jékki-jékki wor la. dem ci keneen wala nangam ak yooyu photo ba da nga ko fay bàyyi ci néeg bi wala nooy def waxal si dëgg ak yàlla rek. loolu kay ku la bàyyi kay loo ko fay bàyyi da nga koy génne. waaye photo bi boo ko génnee foo koy yóbbu. ça expliqué rek. déet dañu ñuy laaj xam nga caytaane. dama koy génne mais du ma ko xotti de toute façon. maa la càndum geeg seen genre affaire yi da ngay dégg nit di wax da ngay xam ne saytaane pire ngi wax man réew mii yow Abdoulaye teguñ ko ci jaag naan dee na suul nañ ko. waaw góor gi dee na suul leen ko. rayuñ fii Demba Diop ma ne 1967 Thiès fii rayuñ fi nit Demba Diop ministre député maire ministre après de la jeunesse sport rayuñ ko fi moom lañ tuddee fii rayuñ fi 93 rayuñ fi ab magistrat rayuñ fi ay policier fii ndax politique seen xeetu ceytaane gi au lieu ñu jéem a waaru ci comment nan la nit mën a amee nit kóllëre ñu jékki ñuy laam-laamee ay wor dégg naa ko mel ni oustaz Makhtar Sarr di jaay jonge gu forox moom mag gi laa rus sëñ Fata moo tax bu affaire yi ma koy war a wax ma di ko délier mais dama leen yebal ci seen menn maam Lamine Sarr trahison moo tax ñu rey ko. ñi te ñëw ci moom si dama leen delloo histoire maam Lamine Sarr fii la newoon ci Bawal maase ku ñuy wax Damel Amari Ngoone Ndee la maa nga ci ay 1700 presque 90 jàpp noonu. maa la ko wax dama koy delloo maamam ju baax jooju am koo xam ne dafa ñëw fréquenté sëñ bi ne taalibeem la ñu koy wax Massamba Fabbi da koy tarbiyu ba confiance dugg kookoo xëy rey ko ñu koy wax Massamba Fabbi trahison boobu bu ko oustaz Makhtar Sarr fàttali ko woon du wax ay waxi naan li yëg la mbir mi du question ay dañ leen a waxoon loolu ñi ngi ci li Sonko waxoon ne ñi mi ngi ci bu amee ku dévier doon yor bale ba mu yàgg yor ratu di xëcc du Sonko kon janga ko forox geeg caytaane gi ñuy jéem a jaay ak waaba jiba gi ñuy jéem a def dañ wax nit ñi dëgg àjjuma bële passé imaam yi xutba yëpp ci lan lañ xutba ci kóllëre xam nga nitu nguur boo ko déggee xam nga maa ngi lay nuyu ci sama xarit ba nu mu tuddati sëñ Touré Assane Touré déggoon naa ko moom mu naan masta wóolu déet Ousseynou ba baal bu may wax lii d'accord foofu rek masta wóolu Ousseynou ma ko daan dégg affaire bu sax dafa ma daan naqari mais dafa am ñoo gis nga jàngkatu daara yi dañuy am à l'avance li tax ñuy nekk ay analyste politique gën a efficace gars yi est-ce que xam nga tubaab yi ci arabe yi lañ xamee nguur maa amoon nañ ay nguur mais méthode gouvernance ak wàllu science ak yooyu art bi ci am harmonie bi ci am ak yenn trahison yi évolution bi ci am loolu naar yi ñoo ko jiite parce que l'islam yëfi yàlla la lu jóge ci yàlla la dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi mu fi jógee xulafaay rashidin ñeent lañ ñoo fi wuutante à partir de ñoom nag ñoom Omar ibn Abdul Aziz à partir de boobu ñeneen ñu fa ñëwaat surtout les Umayyads mbir mi dafa mujj nekk nguur boo xoolee ku mel ni sëñ Modou Astou
ak sëñ boobu Touré nu mu tudd Assane Touré ak Baara Ndiaye ak yooyu xam nga nañ la nekk à l'avance ñoom xam nga man bu ñuy wax man siira jàng naa ko xañ na ñoom ñoo ma ci raw mais man dama ci boolewaat lépp luy histoire Sénégal ak yooyu peut-être que loolu laa leen di xaw a rawee tuuti quoi ñoom pour man loolu c'est valable pour Oustaz Makhtar Sarr bu fekkee ne teg na ko ci dëgg di analyser dëgg te yàlla tax lu leen di dimbali ci loolu dama lay wax benn waay boo xam ne gis nga bi Umayyaad yi yore nguur ga dañu dem ba indi dictateur di toroxal Abbas yu na yi waa kër Abbas yi ñu dem ba mu yàgg benn waay bu ñu wax Abu Muslimin al Khurasani benn jàmbaar la woon guerrier gis affaire bi injustice bi metti ko comme ni injustice mettee woon Lat Joor ba mu soobu ci comme ni mettee woon Lat Sukaabe comme ni mettee woon Ousmane Sonko mais mu xam ne moom du xeetu yenent bi ñële ñoo bokk ak yenent bi mooy waa banu Umayyaad yi wala Abbas yoon parce que Abbas frère baayu yenent bi la mu ne leen yéen ñii liñ leen di teg mën nañoo xeex jële ko fi ñooñu bi ñu leen ko waxee dañoo tiit parce que ci jamono yi mel ni ku nekkoon jamono yi Macky Sall rek booy dem plateau ñu naan la moytu ñu daal di ciy bañ mais dañoo jàpp seen benn frère bu ñuy wax Ibrahima biñ ko jàppee ñoom ñu doog a ñëw ànd ak waa ji jël jiite xare bi di xeex ak Umayyaad yi ba nërmeel seen nguur biñ nërmeelee moom dane comme que bokk maag yonent bi yéen a ma gën a crédible jël leen bi mu jëlee ku ñuy wax Abu Abbas jël ñaari at kooku faatu am koo xam ne moom la ñuy wax Jaafar Mansour yi ñëw jël bi mu jëlee Jaafar Mansour xam nga la moo doon problème am le fait que ñu naan waa ji moo la fal moo la jox nguur gi moo la jox nguur gi moo la joxañ moo ne parrainel leen ko moo ne fal leen ko ba pare waa ji day def ay terrain meeting waa ji day lancer ay eurobond bu demee Europe gars yi di participer gars yi di daanu naan mu sell mi moom daal mu naan la mu baatu ñu naan daal waa ji la fal daal da koy déranger mu ne mbokk yi waxtaan ci ak ñoom nag au lieu ñu déconseillé ko ak li leen waa ji defal ñoom it ñuy ay nit nguur d'accord ci xam nga nu mu def dañ ko iri ba mu ñëw ci biir palais bi ñu ne ko na wuy mu yaakaar dañ koy récompenser ñu ne ko bu mu ëndaale ngànnaay ak yooyu daa ñëw dañ ko jam rey ko lii la nguur si te pourtant ñooñu ay nguur la buñ ne l'islam ak ni seen maam Abbas baaxe nga xam ne xasran mu basran bil janna yaakaar naa ci la bokk xoolal fi mujj moo tax boo gisee ay ñoom sëñ Modou Astou ay oustaz Assane Touré ay Assane Seck ay oustaz Al Amin Dramé ak ñooñu mën a jekk mbir yi ci histoire mën koo teel a peeg maîtriser ko jaaxal gaa yi lii rek la parce que fi tubaab yi jëlee ñoom fa lañ jëlee léegi nag bu dee benn saawolof xam nga moom ceddo la moom tamit jàng na man taarix siira moo doon sama matière donte ne soriwuma ci arabe comme ni ci gaa yi kii mais dama cee dolli leneen yëfi ceddo yeeg suñu histoire dëkk beeg yooyu yëpp bu ñu boolee cocktail boobu loolu mooy Pastef li baax fépp a daje Pastef. li baax yëpp a daje Pastef. li baax fépp la li baax fépp kon la gën fépp kuréel goo jigéen boo demee ca Tiijaan ya ña fa gën ci seeni ndaw ñoo ñëw ci Pastef murid yi noonu ci ibaadu yi noonu ñun ñooy Sénégal waa Pastef. am na solo mais Madiambal Diagne ak dossier am ni ki démb wax nañu ci barki démb autant pour moi sax mais gis nañu ni que waa France dañoo jàpp ne que dossier bi ñu indi c'est incomplète loolu nekk na loo xamante ni si jarul ñu ci rapatrier ni di ko andiwaat pour que muy ñëw du jàkkaarlu justice beeg yu demee noonu am na ñoo xamante ni dañoo jàpp ne que ñu ngi yéen ñi nga xamante ni yéen a faral ci nguur gi da ngeen incompétent ba mënoo leen joxe dossier boo xamante ni si bu palpable la buñ mën a. il a le vent en poupe. Ah bon? waaw. Comment ça? loolu mooy moo àppoo vent. am ngelaw li da ko profité. waaw ci diggante état français ak état Gondwana. waaw xam nga bu ñuy wax état Congo xam nga état république Gondwana bi ñoom kii doon def tonton Laaji ak Guuxu ak ñooñu. bàyyi rek ma dem foofu ni fi résident def ma dem Saaraba pour wax li may waaj a wax. su ma noppee wàccaat ñëwaat Sénégal. man comment benn waay bu ñu ne ci état Gondwana dañ ko toppee ay milliards muy am dossier ñu xam ne dossier bi mi ngi en circuit mu ne day génn réew mi bi muy génn réew mi ñu àjji ko
téye ko ca aéroport booba aéroport Gondwana ñu ne fañ ko téye nañ ko pour gars yi jël si wuñ ko ñu ne dañoo mujj bàyyi ko moom bi mu ñëwee ba këram demaat jaar ci kër sëriñam daal di ne coow dem beneen dëkk ba taqaloog état Gondwana république Gondwana ñu ne fa la jëlee avion dem ci beneen dëkk xam nga buñ del siwaatee Sénégal am na lu niru loolu Saa Wolof toog na buñ ñëwaatee Sénégal li niru loolu mooy am na benn waay bu ñuy wax Madiambal bi mu demee Saa Wolof dane xaju fi dem Gambie xaju fi alkaati yi nañ ko seetu ku ne ci réew mi à 90% mi ngi Sénégal ku déglu woon Saa Wolof ci jamono yooyu loolu la wax lu taxoon Saa Wolof fan la ko tegoon mooy xaju fi léegi nag bàyyil xam nga damay wàccat Sénégal léegi nañ delluwaat état Gondwana boobu waaja dem nekk tugal ci ak yooyu léegi xel mën a ñaaw ci lan moo rawal waajooju mbaadu quoi li ko jàpp mbaa bàyyiwu ko wala li ko waroon a jàpp mbaa bàyyiwu ko waaw que ni justice bi ko waroon téye ñoo ko bàyyi mu dem état Gondwana ak réew ma mu dendal ñu ne fa la jëlee fafal naaw loolu ci diggante diir bu gàtt boobu temps bu mu fi mën a dawee ba yegg foofu te jàppuñ ko yombul woon mënu ko xaju fa mu mën na lay rek ñu xëy fanaan bët set mu ne yegg si naa tugal yéen laay bàyyee ngeen déchiffrer lii kon da ngay maam su ma la déggee day confirmer yéen ñenn ñi li ñu wax ni que Diomaye moom moo bàyyi ki nga xamante ni moom moo di nekkuma Sénégal ba nga Sénégal président Diomaye la man yow da nga génn réew mi nangul naa la Gondwana laay wax dama ne ci état boobu nan la kooku mën a def ba rëcc état boobu nag ñi nga gis ñuy génn prison ñiy saaga waateeg ñiy nangam ñay saaga premier ministre boobu yëpp benn lañ da war a bàyyi kàll bi nag te wax mu leer bàyyil may kàll rek bàyyil may kàll wala dangaa bëgg boo fi ñëw te fee nga ma bëgg di fekk fee ma bëgg ma la faa fekk moom kon bàyyi ma may def noonu voilà loolu la rek moo tax daal wax ji foofu laa koy dugalaat kooku ay waxam dama bu ñu xëyoon ne la ñëwaat na ca état Gondwana bu mu la bett ma nga fa ñëwaat di vaquer ay occupation bu mu la bett waaye état Gondwana réew moo ña fa nekk citoyen ñoom xam nañu kan moo baax ci ñoom ña ngay xaar 2092 waaw dañ nañ jiital 9 beeg 2 bi ñu inversé ko ba tey baax na opposition bi dañoo waroon a dem jàkkaarloo ki nga xamante ni si moom moo léegi nag dellusiwaat nañ Sénégal waaw Ousmane Sonko mais dañoo dégg ni que dañuy boycotté duñu dem naka nga jàngate loolu xam seen bopp comment xam seen bopp kii si forog si pic gars yi ñoo la gën a am information de xam nañ ne Ousmane mi ngi ci lu dëgër xam nañu ne li mu demoon buti ko diaspora bon 44 projets yi muy financé ak li ko naari financement bi mu jëlee Abu Dhabi 700 milliards et quelque pour port beneen bi port boobu sax am na ministre buñ ne moom la gars yi doon yaakaar ne premier ministre boobu moo nar a nekk premier ministre port boobu ma nga fa am kër gu rëy kër googu ñañ fa kii dédommagé na nañ ñu dem bàyyi ba mu des moom këram gu weex gu ngand gu mel ni pare ma nga fa kooku patriote la day na waar léegi nag loolu yëpp boo ko gisee am matière mbay mi dox ma Buuba Jaañ am bilan ci mbay mi muy gerte gi record lañ ci def ceeb bi dañu dem ba ne sax dañuy tëj ceeb bi importation du dugg feek lii jeexut loolu première fois ci Sénégal ci Wàdd lañ ko njëkk a déggee te boobu soble la soble jooyu la ñu nekk di kii saa yu amee Macky Sall bi mu ñëwee saa yu gars yi pare mu def ko na ko Wàdd daan defee waaye Wàdd Macky dolliwu ci carotte dolliwu ci jaxute dolliwu ci tamaate régime président Diomaye de moo fi ñëw premier ministre Ousmane Sonko la ñu gis ñu fal ministre agriculture bu jàmbaare kooku liggéey ba ñu ne banaana bi nañu takkal importation bi muy benn filière buñ dolli tegaat ci ceeb bi ñaari filière ceeb bi ñu ngi daan indi 1,4 million tonnes loolu 400 et quelques milliards presque 500 milliards gerte ñu ko diw gi ñu ko daan importer ak lu bare réew moo xam ne bu kenn gëmloo ne réew mi dafa taxaw réew maa ngi dox de nañ ñu may yeneen ñaari nawet ci kanam tuuti ci la ñuy xam yàllaa ngi tawam te boo xoolee financement yi surtout 633 milliards yi nga xam ne yi ñu dajale ci plan de redressement bi nga xam ne ministre
d'assainissement mi ngi ci am ay projet lu mat 8 projets yoo xam ne bu paree te loolu kii bokk ci autoroute de l'eau ak vallée du Sine bi ñu war a dekkal nga xam ne moo war a romb sama dëkk Jolof lay bawoo wàcc Touba loolu mooy lu naturel li nga xam ne boo delluwaatee ba ay les 1925 26 27 jamonoy sëñ Abdoulaye borom dër boobu la sëñ Touba di doog a wàcc liggéey 29 la sànc daaru daal di drainer woon ndox mi bañ koy wax borom jën joor ndox foofu nekk dex loolu mu defoon nag nit ñi dañ ko jàppe woon baatin mais lu naturel moom sax daan bañ ñu wax ko ñu tudde ko baatin tey loolu la état bi nar a dekkal état bii dekkal dex gi moom la ñuy wax vallée du Sine mu wuyu nag la sëñ Touba ñaanoon suñ borom ca Matlabul Fawzayni wa maskani salim minal fujaar yi musalal sama waa réew ci kàccoor moo tax man damaa jàpp ne Ousmane Sonko day am ndam bâtiment dama cee laal lool rek ak leneen luñ ma déy maanaam naqaram mi ngi koy waaj a dëddu te négal ba ñu romb le 28 leneen lu ci topp maa la wax leneen lu ci topp Ousmane lu ko neex lay am waxuma parce que lu ko neex mooy mën ngay def lu la naqari mu xam résultat ba ca kanam lii mooy li nga xam ne man moom laa gis waaye sëñ Touba dafa am lu mu wax ci bayit boobu moo maskani salim minal fujaari teg ci wa mun ala ahli bi maa in jaari mayal sama ñooñit autoroute de l'eau maa in jaari la wax waxul tay bu waxul baari di waxul leneen ak jaari la wax liy daw muy ndox muy wal te loolu ñii ñoo ko na réaliser kon président Diomaye mënoon na rek contenté wu ci xéewal ñu ne la Sénégal bi muy départ di man bokkoon naa ci yi koy yëkkati mooy la njaga wax rek soxlu mbër laa nga ak moom ko gën muy bëree daanu ngay ree lu ko mooy rek li dal Omar Seck Mballo waaw ça xam naa loolu sax mooy suñu dernière question ça Omaro Guinée ñi ngi ci maanaam guddi gu bët setagut après élection yi bi nga xam ne Omaro Sissoko Embalo gagné na ay coup d'état yu demee noonu dugg na sa dëkk bu fi ne nii ni nga ci fitna ju méttee métti naka nga ko jàng tem teg leen ko loolu mooy wax ji dañ koo gagné mu bëgg a siisu waaw moom comme moom anti Sonko la kay te opposant biñ gàntal dañoo jàppoon ne xaritu Sonko la indi fa benn te ba pare am na ñu jàpp ne que problème mu Sonko ak Diomaye moom mi ngi ci biir ginnaaw wax ji mu waxoon foofu nga xamante ne moom moo des tëjam mooy non xam nga tey Sonko dafa wax benn baat boo xam ne bi mu waxee ne président africain yi ñoo war a jël seen responsabilité loolu ku jàpp ne Diomaye ci la bokk wax xamoo xalaatu ñaata yoon depuis ñoom Ablaye Wade ci lañ doon wax pour Afrique am mu ne boppam depuis Macky Sall la nekk fi ak Ouattara ñaata yoon la ak yaayi buni ñaata lañu yoon la ñu saboté ba bi ñuy teg éco bi sax nga xam ne président Buhari ak ñoom ñëpp ñu ngi doon def éco bi ak yooyu mais ñu mujj saboté ko def éco France responsabilité ñan la chef de l'État yi fi nekkoon kon bu jàkkaarloog ñoom di wax moomu muy Seck Mballo bokk na ci ak ñeneen moom li ko naqari la fexe ba mu naqari Diomaye mais loolu warul woon a am man sax dama jàpp ne du loolu fekkoon na ko ca xam nga wax ji man damaa jàpp ne suñ frère de parti bi ba mu demee yàgg na man loolu laa gëm. lii loolu daa yokk ci xar mi kawar rek moom muy xam nga koo xam ne nekkoon nga militant APR te nëbbu ko mais daan nga ci participer. moo tax maa ngi wax ne kéw ko moom li may wax tey CEDEAO la yàlla xam doy na waaye tey CEDEAO su fekkoon ne tey mi ngi fi jouer rôle bi mu war a moo tax CEDEAO tamit man bu tasee tas gi mu tas mere naa leen mais même les pays de AES tamit mere naa leen muy soldats yi man xam nga lu ma gën a gëm mooy comme ñu mel ni Ibrahima Boubacar Keïta ak yooyu bu ñu wutal tubaab bi Ibrahima Traoré mooy président Burkina kii ñooñu bu ñu wutal tubaab bi lay nit ñi bëgg nañ la yaa ngi toll ci moment bu ñu la bëgg a organiser élection nekk fa. bu la neexee sax nga def les mandats 7 ans wala nangam nga toog fa mais boo continuer di toog noonu bu amee problème rek mën naa am comme tey li dal Mali population mën nañoo wëlbatikuwaat dalaat sa kaw ak yooyu. léegi ñoom biñ ne AES dëgg la waruñoo wóolu CEDEAO mais waroon nañu ànd tey ñoom ñeenti réew yooyu muy Burkina Mali Niger ànd ak même Guinée Bay ak Sénégal bu ñu fekki see Nigéria ak Ghana mais doole ngi noonu bu ko defee ñu teg CEDEAO boo xam ne. dafay am solo ba pare nekk CEDEAO di peuple bu ko defee daal di crédible ñu renforcer waat CEDEAO ba nga xam ne loolu mais tey lii xew ku ciy dox. te xoolal ay jamono Malek du nangam du président Diomaye lañ ci tegoon mu doon ko dox. tey ndax médiation bi ndax kenn xalaat na tey jël président Diomaye di ko defloo médiation tey ci lee xalaatoo ko ñeneen ña kii duñ ko wóolu. lu tax duñ ko wóolu te pourtant buñ ne woon yaa 1 an ci kanam la lii xewoon Guinée Bissau tey boom dana bokk ci ñuy wóolu ne ko dox ci moo tax nit ki gis nga réputation
lu ko nit mën a dundale sàmm ko doyut. voilà lu am solo la xoolal rek li xew Sénégal léegi tey dem na ba kóllëre tey nga naan kan laay wóolu soo na ni dama laa nopp sax mu naan est-ce que dëgg la. di la remettre en question. waaw di la remettre en question. lool. war rek. voilà kon ñu daal di def noonu rek xam naa ne. lii am na loo kii de. kii sax en baaloor kii nañ ci ba pare waxtaan nañ ci. à 23h à Dakar. tey kon fii lañ ko mujjee indi man pour man sax affaire pour man sax vidéo pour man sax vidéo bi nga bi ma la envoyé woon tey en baalo après son ma la envoyé woon tey mi ni en baalo après son femme coup monté sera à Dakar à 23h avec sa famille. tey CEDEAO nee na. ndoxee na de CEDEAO lan non ndoxee na trop ndoxee na man daal Sénégal moom kii saytaane daal daf ñu war a abal Kumba Gawlo nee woon na bilaay saytaane kër gu ñu dem fekk la fa kii baaxul ci kër baaxul ci àll ku baaxul ci kër baaxul ci àll dangaa war a liñ naan nu ko Youssou Ndour waxe ki saytaane du xarit fu mu am awal fa ca des. alors ça tey tamit gis naa tey ci benn plateau benn waaye muy wax affaire olof ak yooyu noonu dafa mel ni que saa léegi dangaa wekk say bañ xaw lan moo la dal loolu damaa xam ne ku tuddaa waa olof yi nga attaqué moom nee na olof amul wax na sax lu yu demee noonu ay yooyu noonu lu tax tey nga jënd galaas lu xew. non damaa gën a saas rek xam nga bari yàlla daa dogal damay sant sama baay boobu docteur Kébé Makhtar Kébé xam nga yenn saa yi nga am lan technique comportement bi muy am ak njabootam daf lay won ne bëri na looy xeex war naa am xeexin ak nangam loolu rek waaye bi muy wax dama ko mujj yërëm benn instant maa ngi naan ko comme defar nga ko xam nga dafa wax lu garaaw quoi voilà di jóg daal di anam mu sax xaaral parce que lii la parce que nit ñi duñ comprendre buñ yaa ko tooñ kon defal nga tout pour ko tooñ gis nga fii Sénégal fi doon wolof sax andi wala xaaral voilà fii la non bii la voilà xam nga waa ji. ça n'engage que moi. Présentement, Diomaye Faye, le président de la République de tous les Sénégalais, il travaille pour Ousmane Sonko. Attention. xam nga lu tax ma wax la loolu. yalmin bi dama ne la séeréer war gaynde dama ne la poste yi fi gën a baax ci réew mi muy les grands hôpitaux les chirurgiens de haut niveau les inspecteurs de police la gendarmerie la douane poste yi gën a sari ka fa gën a ñuul ko séeréer la du war séeréer joolaa comme Sonko ay bambara soninke mandinke ñooñu duñu war duñu comme ñun olof yi de déedéet Diomaye il travaille pour Ousmane Sonko. Je voulais que les gens le donnent sens. Non pas xam nga ça je dis pas wolof non dama la bëgg a wax ne ci taarixu réew poste yi gën a sensible poste yi ëpp solo fii ci réew mi boo demee doo fekk wolof làkkat rek nga fay fekk stratégique du est-ce que xam nga ci armée générale yëpp wolof a ci ëpp. waaw moom les généraux xam nga c'est fin de carrière ñu def la mais bon voilà. non nañ tey. bokkul ak poste guerre. gisoo benn général yi nga gis ko ci dem biir Casamance. gars yi boo leen di dimbale nag dañuy maamu. xam nga gendarme de première classe bi ñuy wax Cokopi te retraité bii passé c'est des premières classes ay làkkat lañ mais wolof yooyu dañoo dem ba seen fin de carrière kii ñu chapeauté leen et tout quoi. luy làkkat luy làkkat. saa wolof waaw joxal saa wolof parce que xam naa ne. non xam nga loolu mooy dafa am propos yoo xam ne dafa xaw a dangereux tuuti. waaw souvent je dis pas wolof ay warkat de ça attention parce que nag yow moom wax dëgg yàlla sa làmmiñ fi mu yegg man yeggu fa. wóolu ma jaxaseeg Sénégalais yi te nous sommes dans une télé boo xam ne c'est des jeunes yu bëgg a dem fu kawe te dañuy sàkku sa ñaan. je dis pas les wolof parce que man nee naa la Cheikh Ahmed Tidiane Diop bi nga ko defaraatee. Majib Diop Souleymane sa maam Dieng la sant. xam nga réew mi. nee na jërëjëf bi nga ko defaraatee loolu nga ko wax. waaw bien sûr xam nga affaire yi parfois méttiwut xam nga wolof yi wane na rek ne ñoom la ñëpp xaj seen kaw parfois am na ñoo xam ne danga leen di yërëm xam nga li muy wax nii bay wax nangam pourtant coow yi ñu fi wax yëpp warante beeg ci wàllu politique ak d'ailleurs sax moom c'est défi quiconque président yi ñu mas a am yëpp ba fi mu toll nii amaguñ président bu gën Wade dama doon wax naan yàlla na ko président Diomaye gëni mi ngi doog a toog nag. waaye yàlla na ko gëni waaye fi ne nii xoolal jarul sax ñuy demaat beneen Abdoulaye Wade du woon masa def lii bu fekkoon diw moo ko li ñuy wax nii di ko werante du ci am te yàlla xam na ne sénégalais boo wax da nga xam ne
te d'ailleurs sax moo fi bàyyi Sénégal suy ñëw nii ñuy def Sonko moom lañ ko daan def te bi mu demee ba ñëw di dem nekk ancien chef de l'État buy ñëw moom la ñuy teeru loolu yëpp yërmandeem dañ koy xamal pourtant lu ne defal na ko fi nit am yërmande su kilifa diine yi masaana wax ak moom mu dellu ginnaaw di def lu rafet wala nangam kenn gënu ko xol naa yem ci moom rek man du ma ne kenn nangam naa wax mbaax ak wolof rek dama ne Abdoulaye Wade yor gi mu yor Sénégal ñi fi mas a yor Sénégal moo ci gën loolu nag moom dama koy wax ci yor ëpp ci yërmande keneen ku mu neex gëm leneen sa affaire la. beneen bi mooy li ma ko doon wax ci lim naan ay poste boo nangam comme li mu tudd loolu moo tax ma ko est-ce que xam nga les général yi nekk général biñ jaaree waroon xool waxuma du ma sax sa naan wolof ñi ci sant Fall ñoo ci ëpp sont 9 presque nangam ci ñi ñu jot a am ñu néew ci santut Fall. ba ci général bu jigéen sax boo xam ne boo ko doon xool day ci côté armée di xam nga nu ñu koy tuddee beneen appellation bu dul général la tudd mais rang wu général Fall la sant kooku loolu nag ñu dem doonnoo ko ci seeni maam ci ngar mi ba fi ñu man fàtte naa Fall nga sant. Fall la sant loolu ñun la suñu yëf la. xam nga maanaam nit ñi dañuy wax luñ xamut. xam nga dama ko wax ne ko le mot làkkat est-ce que xam nga wolof est-ce que xam nga jàppee wut séeréer làkkat wolof xam na séeréer. moom a dëkk xam nga ñan la wolof jàppe làkkat da ngay jógee Sénégal dem ba Mali ka fay bambara kooku la wolof jàppe làkkat wala nga dem Guinée Conakry gii ña fay Pël Fuuta wala ña fay susu ñooñu la wolof jàppe làkkat wala nga dem Niger wala Burkina ña fa nekk Awsa ñooñu la wolof jàppe làkkat waaye boo demee ba au delà de Bénin jëm kaw ñooñu la tuddee ñàkk le mot ñàkk mooy barrière làkk mooy collecture bi mooy miiru kër gi nga xam ne fi la nekk biir kër gi dafa am miir mais dafa am ay néeg yu fi nekk nii maanaam bu njëkk noonu la daan demee maanaam kon da ngay jàpp ne kon néegu séeréer bi néegu pël bi nangam ñun dañoo xam séeréer ba xam ndax séeréeru noonu la wala ndut wala saafeen wala ndax joolaa bii ñu dëkkal ndax fooñi la wala beneen joolaa bi wala kii tur bi laay fàtte waaye beneen kii bi yooyu xam nga bay nun ko bi ñooñu kon jàppee wuñ leen làkkat gis nga nit ñi télé boo ciy wax jéem la xam li ngay wax surtout ngay documenté wu. xam nga lu sonal gars yi non affaire de ethnie sax mën nañ ci waxtaan parce que luy def man jàpp naa ne lépp lañ mën a wax mais dee ci xam doog ci wax waaw. gis nga man damay teel a tëdd donte ne léegi sax maa ngi tàmbali di teel a nelaw depuis 3 weer a ngi nii ci ginnaaw ak léegi wala 2 weer ak nangam mais. li ci ëpp damay teel a tëdd mais du ma doon teel a nelaw soxna si damay liir lu baree fii yéeg ni sama kàgguwaa gi ay téere képp nga fi fekk ci histoire ci lu nekk ay liir lu nekk di documenté wu teg ci mais bon na ko gars yi baal daa xamut moo tax affaire yi parfois da ngay nag yenn saa yi da ngay am maturité yenn saa yi nga njuum xam nga man maa ngi nii njuumte moo tax sagesse bi ngay wax nii ba di ko remarqué même man sax dafa ma jaar waaye ba yaa ne saa wala moom est-ce que damaa jékki liggéey wala dangam mais da ngay xam ne mën nañu wax li ñu wax sans pour heurter nit ñi dañ ko daan sàkk ci yow sax mais parfois bu ñu lay agressé amoo lu may ethnie bi nga bokk ñu naan la amoo di la wax naan la wolof rek kay naan comme li gars yi di wax nit alors que di nier sa existence waaw wala le mot làkkat du tooñ sax wolof moo koy yare doomam ñun ñi yëpp loolu la ñuy yare mooy làkkat bi amul compréhension bi nga am voilà non yow wolof yi ku leen gën a gore yow saa yu nekk ñu dégg coow yi nga fi gis yëpp complot yi nga fi dégg nii da nga cee dégg wolof dama lay laaj rek buñ ci duggoon léegi ñu lijjanti luñ doon complot yi ñu fi dégg nii ak ñi ñu koy waxal ak yooyu da nga cee dégg wolof dañuy wax rek bëgguma xas kenn mais tamit buñ ñu xas ñun kay dañoo kii rek ñun gis nga tey nañ jël exemple parce que tamit loolu nañ ko wax Cellou Dalein Diallo fu mu làqatu du Sénégal tey waa ji Mballo mi ngi war a ñëwaat làqatuwaat fii tey ci Sénégal ndax suñu jàmm mais nag bu mu doon gan gu yeewu bay Cellou Dalein Diallo dama lay jox exemple Ousmane Sonko mii nekk Sénégal du lim fii xeex fi la ko xeexee Macky Sall bu sañoon Ousmane Sonko génn dem moon Conakry wala mu dem beneen Guinée wala mais fa nga dëkk fa ngay xeex mbir mi man moo tax parfois bu ma déggee sama mbokku Guinée di kaas du ma leen comprendre seen leader yi nañu toog seen i dëkk buñ leen di tëj ñu tëj leen buñ leen rey ñu rey leen comme Ousmane Sonko laa wax bu ko defee li ngay xeex population bu mën a génn ànd xeex ak yow moo tax waa ji bi mu ko génnee ci élection yi loo ciy man da ngay mën a toog Sénégal fii di def say déclaration beneen bi mooy réew damay wax ne fii dama foo koy waxaat fii ku fi juddoo wala nga laaj fi nationalité bu ñu la ko joxee man considéré naa le sénégalais nañu bàyyi ruube bi ñoom it
boo nekkee ci dëkk da ngay xam ne gan nga fi gan du yeewi bëy xam nga dafa am benn liggéey bu Senghor doon def Senghor tey nag danaa demaat ak yow ci ba tey sax li ñuy wax wor yi dama la koy wax est-ce que xam nga lii tey ñuy wax nii Senghor a ko njëkk a def Lamine gars yi dañuy wax Mamadou Dia Senghor à la limite sama nga ne Senghor waru ko ñoom ñaar dañ ko doon defante rek Lamine Gueye bu Mamadou Dia bu duggee ci politique Senghor a ko ci dugal moom ci boppam mais ki Senghor wor mooy Lamine Gueye de Blaise sama am Blaise Diagne de moom à Lamine Gueye Sénégal benn toogu la doon am ci parlement français maa la ko wax Lamine Gueye avocat ki li xarañ moo fexe ba ñu am ñaari toogu mu yéene woon Senghor pour bëgg beneen toogu bi Senghor jël ko mu yóbbu ko ci àll bi présenté ko ne ko kii xool ne ko moo gën a doon ci kaw gi la dëkk moo leen gën a comprendre nangam ak yooyu waaye biñu demee ba Senghor war a taxaw jàkkaarloo kay la ko kii doon xeexale loolu la jëlaat retourné ko contre moom ne ko Lamine Gueye faalewu leen ku juddoowul ci 4 communes yi faalewu la Gorée Dakar Rufisque Saint-Louis faalewu la maanaam yàq c'est réputation daal comme ni ngay def nii niñ bëgg a def Sonko jamono bii rek Sonko bon nangam naag affaire yooyu noonu lañ ko tamee woon dëmm ba pare jaxase ko fu mu dem ci kër sëriñ yi fexe ba ànd ak monté ñeneen ñi daanaka fenqale leen code de la famille baa ngi fii boo xoolee maam Abdou Aziz d'accordu ci sëñ Cheikh Gaynde Fatma d'accordu ci woon Baye Niass d'accordu ci woon ak ñeneen benn sëriñ képp la Senghor àndaloon mu d'accordoon ci. soxlawut. doon ko wax rek non soxlawut. nit ñi ku ci dem ak sa maam ja nga nekkal ci kër ga laaj ko da nga xam lii. beneen bi mooy fexe ba Dakar fii pour ñu wax ko doon jël comme xam nga dafa am koo xam ne moom la ñuy wax Bourguiba. Bourguiba c'est un franc-maçon Tunisie. dafa ñëw moom la ñu tuddee suñu kii bi suñu rubrique dafa ñëw Tunisie. daganal fa tere fa takk ñaari jabar woor sax mu doon ko fa tere daganal fa naan sàngara ak nangam Senghor ci tànk yooyu la bëggoon a jaar moo taxoon Senghor mujj bu ñuy julli grande mosquée bu mbir masaana am ni ñu war a julli grande mosquée fii Senghor day ñëw toog ci tribune bi maa la ko wax kenn du dindi pour bañ ñu julli non dañuy julli buñ jullee ba pare day mel ni mooy xutba toog def discours am xam nga ki ñuy wax Ibrahima Lo kiñ naan Senghor kiñ rey ci peine de mort xam nga lu ko rey loolu Senghor doon def moo ko naqari ba mu jóg di ko faj li histoire wane kooku maami kii la Dieynaba Sarr mii ci ensemble nekk conseil kii ma koy ziar sama jigéen bu baax boobu tey dañuy dellu ci histoire bi mu bañee ci lañ ko jàpp ne daa bëggoon a rey Senghor atte ko att bu rey muy Moustapha Lo nii la demee Senghor mooy kan ba bëggoon ñëw Bourguiba Senghor nag bi mu demee ci mbir mi ba pare jël fi ay dëkk yu nekk fii mu wax leen que buñ fi duggee mu may leen visa booba doo ko am pour dem France ñu teg la ko état bi moo lay defal visa pour nga mën a dem ñoom ñëpp ñu jógee woon fële yëpp mu dugal leen ci administration bi nga nekk ab juutikat wala nga nekk kuy nangam ci administration bi liggéeyu kii yooyu daal nga xam ne mën nga fee joxe ami kayit nekk France li may wax nag dafay am côté boo xam ne day xaw a sensible mais ku ci am sa maam yu fekkee woon jamono yi dama la laajaat ko lii sa wolof wax dana la wax maanaam complot yi fi nekk mais Senghor nag bi mu nekkee ci complot yi dem na ba mujj gi xam ne lii mënul continuer mu tegaat projet bi foofu mais projet boobu nag am na ñoo xam ne ñu ngi ci jógoon nekkoon ci ay artisans du ñu bëgg mu dañ maanaam ñooñu li ñuy wax dévalorisation am na ñoo xam ne dañ ko bëgg ci penc mi fii parce que bi ñuy ñëw Dakar dañu bëggoon ñu bëree bëri gën fi versé wu mu gën a nangam parce que jàppoon nañ ne kii moo fi gënoon a fort électoralement nu mu tuddati Lamine Gueye tappale yii ñu doon waaj ba pare daal di dem wax benn xeet ne leen comme kal la ñun suñu nangam ak nangam wax daal ay tappale yoo xam ne donte nag Senghor mujj naa génn ci programme boobu daf ci am loo xam ne dafa xaw a sensible de trop doo ci mën a yegg parce que am na ñoo xam ne ñooñu dee nañ tey ay nit a ngi fi nekk amaat réputation bu baax am na foo xam ne doo fa bëgg a yegg moo tax parfois ñenn ñi di la pousse ci yenn yi ak yu mel nii mooy indi yenn yi xew alors que au lieu justice di femm ñenn ñi genre Bougar Diouf gii di wax waxi dof wala nangam ak nangam dañ lay bàyyi ba nga am benn réaction parce que gor su nekk gor nga te lu fees tuuru
parfois nañu comprendre Saa Wolof donte ne nag promettre naa ko nit ñi li ñuy gisaat Saa Wolof di ko def yëpp mooy Saa Wolof boo xam ne gën a dal ci tekk ak teey di ci wax ci réew mi fii parce que nag réew mi néew na ku am at yi ma am loolu damaa jàpp ne suñu borom moo ma ko may ma ko ciy sant yàlla maa lu may def dama koy sant parce que yàlla moo ne ragal leen yàlla taqullah wa yuallimukumullah secret bi foofu la nekk du ñu ragal nag jërëjëf. merci beaucoup am na solo waxtaan bi aussi bari na am na sens daal macha allah nii rek lañ ko bëgg sama waa ji kontaan nañu bu baax a baax ci dalal bi noonu ngay tàggoog mbokk internet di tey. non benn instant damaa yéeg quoi. da ngaa yéeg waaw baal ji koy ceddo ji nag te bàyyi yéeg bi. benn instant damaa yéeg quoi. d'accord xam naa ne moom ma daloon ci début bi du baax quoi parce que am na yoo xam ne. dafa naqari ci xol quoi. dëgg la di ko gis. ñu leen di wax moo tax Pastef. lu ñu war a teel a parce que dafa ñëw ci Sénégal defaat Sénégal mu fédéré wu ñëpp gis ci seen bopp Sénégal ñun dañu am nation buñ ko yàq. am na ñu ko doon tànte doon ci doxloo Senghor bi ñu ko doon doxloo sax demoon na ba xam ne lii bokkul ci Sénégal Senghor bi mu duggee ci biir pour sax réparer lu bokk na ci mu érigé Lat Dior def ko en héros national am na ñoo xam ne comme affaire bi départoon na daf leen a naqari ba nëgën yi te Lat Dior bu nekkul héros national fii ku ko fi ne 25 ans la sama am jooju xeex ak tubaab bi bañ nooteel mooy seul koo xam ne il a fallu que pour tubaab bi daaneel ko doog a am li mu bëgg fii Sénégal dafa am histoire am na loo xam ne de 1845 ginnaaw bi nga xamee ne tubaab yi jëli ji nañ ay algériens pour ñu xeex ak sa maam ja Linguère Ndate Yàlla Mbodj biñ ko faagagalee ci la ñu jël Saint-Louis fi ñuy wax Saint-Louis Ndar lu tuuti déedéet waxuma Saint-Louis la lu tuuti la fa tubaab bi amoon muy li ñuy wax Saint-Louis nga xam ne ci diggante ñaari dex yi muy boo wàccee Pont Faidherbe li féete nii loolu képp moo doon Saint-Louis bëriwut yaatuwul woon sa maam jooju daan leen laaj galat ñuy fay impôt ne fa ñu xajal leen tuuti mais bi ñu demee ba jël si xam nga 1830 la empire ottoman décapitulé maanaam bàyyi Algérie léegi yilifatu ko 30 bu après français yi ñëw yilif leen français yi nag fekkoon nañ fa lu ñuy wax les cavaliers de Mata ñu koy wax les espéistes ñooñu lañ mujj indi ñu utiliser ay armes non conventionnelles jàkkaarloog sa maam ji jigéen jooju Linguère boobu Linguère Ndate Yàlla Mbodj bi ñu ko faagaagalee nag ci la ñu dem ba ay 1855 dem 59 côté yooyu ci la ñuy doog a jël li ñuy wax Sénégal nii ñoom ñu yilif ko tuddee mu tudd Sénégal bi ñuy dem ba après Casamance lañ ci dolli. voilà Casamance il faut ma ñëwaat ñu wax ci histoire Sénégal. voilà pour wax la Casamance lañ ci dolli bii la Lat Dior daanoo 86 ñu dem ba 1886 jàpp 87 ñu dolli ci Kajoor ak Bawal. 1890 ñu dolli ci Jolof ginnaaw bu Albury exilé ak yooyu doog a ñëw ni bu ñuy wax Siin ak Saalum daanaka 1861 moom fekk na daanaka ñu dugal ko ci biir ak yooyu def Sénégal bii ñuy wax daal di jaxase affaire yëpp nag lii yëpp booba nag la fi mbir mi ki lii ñuy wax système bi depuis 1860 après 1859 après Fatou Birima ci lañ ko fi samp seen système bu bon dafa yàgg voilà système bi fekk na système bi am fi 100 ans gars yi nañuy jéem a gëstu suñu histoire xam suñu bopp jàng suñu bopp léegi tey lépp baax mais lépp ñu bëgg ñoo teg ci ay fen di gëmloo nit ñi ne lii fekk bari na lu ñu téye di ko def te du dara boo ko waxoon sax tey dafay dekk benn xeetu luy gën a jaxase te alors que loolu mooy dëgg te man li ma gëm mooy dama gëm ne dëgg guy yàq amut dëgg lay mujj rek man voilà ñun ceddo yi loolu lañ gëm voilà. d'accord tey moom sama waa ji daa tàng daa yéeg sama waa ji daa yéeg mais dinaa ñëw incha allah uniquement ñu waxtaane histoire parce que li ngay wax ni c'est très important et que lu am solo la tamit suñu xale yi xam ko bu baax a baax voilà di kontaan bu baax a baax ci waxtaan bi am na solo lii rek la ñu si jublu di kontaan également ci Ibrahima mi nekkoon ci caméra bi mbokk internet yi nga xamante ni ñoo toogoon di ñu seetaan boobu ba léegi Fara Sow mu Serigne Saliou mu leen nekk leen ci micro bi dig daje beneen invité. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.